mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi ak noonu ñu di ko yéen ci li gën a fës ci ëttu xibaar yi Dramé Foot ci kàddu gi teewle gi ñu ànd ci ak yéen sant leen gërëm leen tàggal leen te leen wax asalaamaaleykum. Pape Alassane Gueye wuutu na Nicolas Jackson foofe ca Villarreal ginnaaw bu fa Nicolas Jackson départ dem Chelsea Angleterre. Pape Alassane Gueye jóge na France del si fi nga xam moo di ca Villarreal bu Espagne lu ko waral du dara lu dul contrat bu jeexan digganteem ak Marseille loolee bu doon ub sëy dafa daal di jeex loolee sax tax maanaam waa Marseille topp ko ci beneen contrat mu daal di bañ li mu gis daal mooy dem foofe ca Espagne ndax bu ngeen fàttalikoo able war nañ ko foofee ca Espagne muy équipe bi nga xam moo di Séville xañ na la mu fa ñam la mu fa gis tax mu daal di taxamti ko ba tax mu takkaatu bagaasam daal di delluwaat foofee nga xam moo di ca Espagne. Villarreal daal la daal di tànn ki ko publier du kenn ku du waa Villarreal ñoo ko daal di publier tey jile ni Pape Alassane Gueye seen ab joueur la. Pape Alassane Gueye ban ko daal di lëñmatee li nga xam moo di kayit yooyu yële lan ca gis mooy signé na fa contrat boo xam daf ko daal di yóbbu ba atum 2028 di ñeenti at yoo xam war na ko daal di ànd ak Villarreal. ñi àndoon démb ak seen kër mooy kii nga xam moo di Lionel Messi ànd ak waa Argentine waaye nag Équateur lañ doon janool ci li nga xam moo di quart de finale bu njëkk jëm ci li nga xam moo di Copa loolee nag lañ ci daal di nemmeeku mooy match ba 1-1 la daal di mujjoon jeexee ci diggante Équateur ak ñii di waa Argentine ñu dem tir au but ban demee tir au but kii di Lionel Messi moo daal di teg bal bi nga xam moo jëkk ca tir au but yooyu daal di koy dóor panankaa ko maanaam capp ko mu dal ca baar ba génn loolee sax tax mu daal di ci amoon njàqare dar gémmiñ nga dar bopp ba lu ne mu dugg ca waaye nag ki nga xamante moom seen gardien bi le moo leen daal di sauver ni mu leen sauver du dara lu dul maanaam ay bal yoo xam daf ko daal di intercepté jàpp ko loolee sax tax kii di Lionel Messi daal di noyyiwaat bu baax ñii nga xamante si ñoo di waa Argentine seen tir bu mujj ñu assuré ko daal di koy dugal gagné loolee daal tax ñu daal di jàll ak mbégte moomee sax maanaam dalal na li nga xamante ni bii moo di xelum ki nga xam moo di Lionel Messi ndax kat kii di Cristiano Ronaldo daf ko daal di wàll li nga xamante si mooy jàngoro ji ko daloon penalty bi nga xam mooy penalty yu important yi boo seetloo ci Copa bi Lionel Messi daf ko daal di raté penalty bi gën a important ci Europe bi kii di Cristiano Ronaldo daf ko daal di raté ak Portugal. Allemagne ak Espagne ñu ngi koy séntu tey jëlee muy match bu neex jëm ci li nga xam mooy quart de finale Europe boobule ñaari punkal lan Allemagne bi nga xam moo organisé yëf yi bëggul toog te équipe bu mag la ki nga xam moo di Espagne bëggul toog te équipe bu mag la kon nan la ñuy demee tey jëlee toog mënul ñàkk ndax ñaari équipe mënuñoo génn loolu 18h lay am ku ko séentu lu neex ku ko seetaan lu neex ñu xool nan la ñuy mujjee ñeneen ñi ñuy xaar fu ñuy mujjee di Portugal bu Cristiano Ronaldo ak ñii di France nan lay def ba daal di duma ñii di Portugal nan lay def ba duma ñii di waa France tey ji des na ko daal di xam diggante Kylian Mbappé ak Cristiano Ronaldo.